أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu leen ko dige woon muy ni nu baaxoo woon a waxtaane yonente yi ñu digoon leen ni fas nañu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimul Rasuul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom nu mu ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ku xereñ du def dara ci lu dul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ku nangu dogalub suñu boroom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rekk mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lu mu doon rekk di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu boroom loolu moo waral mu doon ko dund ci xel mu dal doon ko set ab xol doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay biddaa woo leen ci jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rekk daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg
doon ku dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Sëriñ Tuuba nan la meloon Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ku woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Sëriñ Tuuba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rekk fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg woykat yi di leen jegeñal boppam mooy kan mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Maam Balla moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri moom lañ daan wax Maam Maram moomu baayam mi ngi tudd Habibullah mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke nekkoon ca Fuuta Tooro ay tukkulóor lañ woon waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi ci xabila gu ñuy wax alu Moodi Nalla Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay di fàggu dund bu lew ci bay di jàngal nit ñi diine waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie ñenn ñi dem ba ca suufi anglais Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram tuxoo ñëw ñangeen ca gébbal ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay ba buur ba Jolof bu ñuy wax bargël ma fenti ñang doyloo ko may ko rakkam ju ñuy wax aram ñang moom yi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111 mi ngi jànge alxuraan ci woy juram moom yi muy Muhammadul Habib te muy Maam Balla mu mag ma Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon kokki magante wuñu lu bari ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu
ci atum day xashin te mooy 1114 mu mel ni Maam Maram da koy mage lu toll ci ñetti at. Maam Maram ci baayam la jànge alxuraan. bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wujji borom. noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax maam Masamba Caam moomee fa la doon jàngi xam-xam. fa la daje ak sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caareen jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maram. foofu la Maam Maram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi danañu ko leeral insha allah. wax nañu ni Maam Maram diir bi muy nekk ci maam Masamba Caam moom dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal. am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka. boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu. dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo andi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. wax nañu ni dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu Maam Maram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata. dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur Maam Asta Waalo. Sayer Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mii caatum Maam Maram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des Maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom ba. amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. li sabab njabootug Maam Maram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëllëreem doon mbokk daaraam ci fa ñu den jàngi xam-xam ma Lamin Saar moom yi bi mu nekkee Caareen jàmm
dafa doon ku yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñii di sàkku si xam-xam ñii di barkeelu ñii di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waay bu ñuy wax boo xam ne moo doon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reyee ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la ma Lamin Saar noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag sëriñ sëpp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñi jóge waalo ñi jóge njàmbur ñi jóge jolof ñëw di walwali di jaale si sëriñ Mad Lamin Saar moom yi waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg a ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rendi ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw noonu lañu yónnee ca maam maaram boobu ma nga jolof sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi waaye maam maaram gàntal ne lim gis du jihaad xeex rek la te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine walla lu na mel mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu yàlla lay wallu waaye du wallu ab xeex noonu la gàntale bi mu gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàppi sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam bi xare bi jeexee maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mad Lamin Saar moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko ñenn ñi ak njabootam lañ ñenn ñi ay surgaam lañ ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sër pënd bi jolli na ba àgg caareen bu mu àggee caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ni leen dammeel maa ngi koy nuyu dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sëpp jàpp ci ni ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yëpp waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa ñu daje ca xur yu nuyoo la ko dammeel Amari Ngoone laaj fonk ko lool teral ko teraanga ja ci war laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg ndax nee na ko Amari Ja
mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante. bi mu ko laajee lu mu bëgg maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy mu Lamin Saar ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko bu ñu ko mënta bàyyi ngir yàlla it moom mën na koo jot waaye xare xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaat xeex rekk la